بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين مبوكي ماغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمه الله غيناب ما لين نيو كين كو جي نيك تي تروم اك تي سانتام ماغي لين دي نيانال باتاي دي ديلو دي ساكو سين نيان دي نيانال كيب كو خامتيني وقت بي نيو واخ موم كو فك خات خاتي ادنا نيونكاي نيانال يالا بور موم ميغا خامتيني موم موي تيغي بيب خات خات يالنا كا يالا تيغيل نيغي ديل تاميت باتاي دي نيانال بيب واي فيبر بو خامتيني ميغي تيد ولا مون كوي سوخالي ñu ngi koy ñaanal yalla bur mom mi nga xamanteni mom moy tégué bép fébar yalla ñu ko yalla téggil ñu ngi dool tamit ba tay di ñaanal way daw mu julit yi nga xam ñoo jitt ci kër reug ñu ngi leen di ñaanal yalla bur mom mi nga xamanteni mom moy jéggal bép julit yalla leen yalla jéggal mbokki ba tay ñu nekkat ak yeen ci sen série numéro 3 moy les pervers narcissiques ñu ñëw ak yeen ci li nga xamanteni mom lañuy wax phase de destruction phase de destruction bi nak moy li nga xamanteni moy pervers narcissique bi nak lay yaqi victime naka lay jaxase dundam jaxase xalam jaxase bopam dofloko gemloko ni dafa dof dafa am problème wala dañ ko liggey wala dafa and ak rap gemloko ni yak quelque chose qui ne va pas ba taxna victime bi day dem ba day bañ bopam day dem ba day xeb bopam day dem ba day japp ni mom dundam gi de saxako gën ndax lutax nakar nakar yeb diko dal lutax li yeb diko dal ndax xamna ni kat li ko dal ni jogewul ci mom ñu ngi koy gëmlon ci mom la joggé waye amul sax ku ko mëna jappalé ndax mom rek moy gis limuy gis ndax doyna war tay nga jakarlo ay nit yi ñep ngeen taxaw yow rek ngay gis benn mbir mu nekk deug te yow rek ya ko gis ndax yow rek lañ ko wan mbokk yi mbir mi dafa sérieux comme nima ko waxé motax bala ñuy dugg ci développement sujet bi dañ leen di wax ni ngeen abonné ci suñu canal partager vidéo yi te like ko ngeen partager ko mbokk yi parce que gëm na dina dimbali soxna yu bari série bi lutax ñu def ko dañ ko def pour yé pour sensibiliser pour dimbali képp ko xamanteni rek mu ngi nekk jigen da damay wax ni sa problème buñ ko mënul fajj sax nga xam fébar bi dina la dimbali te lu bari dina la dimbali nga mëna accepter situation waye dina la mëna dimbali sa nga mëna faire face mën ko affronter ndax té réalité la bo xamanteni ñu ngi koy dundu tay bo xolé jigen ñi dem nañ ci njabar ba yaqku bo xolé jigen ñi presque sen xaaliss yobbu nañ ko ci njabar ba sonu ndax nek goor bëgg da bané xam mëno da bané xam nga top ci sëriñ ci naan dimbalima liggéeyal mako melni defal mako mu melni ndax dama sonu ndax mayuma jamm ndax nangam ak sangam fekk na bobu goor bobu mom ci xol sheytaane la gëm naani motax sa njabar du ko japp kon nak mbokk yi phase de destruction moy lan moy jigen bi wax nañ leen souffrance am yi ndax waaji xamna ni ki kat du wax ko tu deug lum ko dig da koy wor xamna ni ki mu nekkal reyna bu ko toñon toñangi bu feus du ko musa balu ak bu deme ba diko balu ak rek moy ndaw si dem na ba sonu tak ay bagasam paré ci daal ne tay damay dem paré na ci damay dem mama bu lay sogane waw wax ga deug man ma nekkul ci deug li nga wax yeb deug la waw man kay damay bo deme dina ñak sama aduna bo deme sama aduna dina yaqku sama njabot gi numa len di def man xamna ni munuma am ku melni yow ndax yow jigen ju bax nga jigen ju julite nga man mi ma bon man ma yees man may ki nga xamanteni tay vraiment man dama bañ sama bop dama bëggon rek nga dimbali ma ngir ma mëna changer bo ma dimbali dina changer te gëm na dina changer may ma deuxième chance wala may ma troisième chance wala may ma quatrième chance parce que tamit il faut nga jappalé ma gëm lo ndaw si kat mom moy sen sauveur ne len de ne ndaw si amana dañ ma liggéey dama am rap man dipuma nek xalé wala nangam ak sangam sam papa bi mu gañé wala sama yaay bi mu gañé wala bima ñaké sama entreprise wala nangam ak sangam donc gëm lo ndaw si wa wor yiñ ma wor la wala trahison yiñ ma trahir la motax mënutuma gëm jigen il faut que na nga dimbalama jigen bi yeeram ko ndax jigen dafa am sentimental te jigen bi kat dako nob ba dof moy lima len wax fay bi mu am moy mom buy joxe lepp lay jox du dessal mbeugel gog mu ko mbeugel ba mu jeex taxna munu ko bayyi ndax day xamni bu deme sax dana ñewat ndax lutax moy mom dafa bëgg waji dafa nam li nga xamanteni moy waji facet bam ko wonante commencement toujours ndaw ci lolou lay rêver ndaw ci chaque jour mi ngi rêver waji delu ci wat mu changer mu ne ah dina changer parce que ki ram yi mu fi ram parce que gis nañ ñoo xamantene dañuy ram parce que témoignage ay sak jour day ñoo nga dégg jigen bu la né wallahi dama rouss parce que dimb dafa ram dafa joy jéggeluna néna dotu ko defati néna dotu ko defati man mi nga xamantene xeyna ñun ci loolu lañuy yëngu xamnañ bu baax situation dañ la dal bu suba mu defat ko nga di dédé loolu du ko defati mënul nekk jigen ñi ndaysan d'habitude dañuy dem une semaine après ñu ñëwaat pourtant amon nga raison une semaine après dourad na len ba yak sen aduna des fois dañ len di sanni troxal len sanni len ci biti des fois dañuy dem ba duñu mëna dox sax genn ci koñ bañu dëkk ndax gatché té waji bu rombé mu ngi wané auteur mu ngi wané li nga xamanteni moy fulla ak fayda mu ngi wané li nga xamanteni moy diiné wala mu ngi wané li nga xamanteni moy nit bu baax en quelque sorte bu ko défé nak ndaysan
mom ndaw si day rus parce que lutax moy amana dajale won na yaayam papam magam ñepp ne len paré na pour génn ci sey bi ñoñu ne ko génn ci ñi jappalé la waji balu mu yërem ko delu wat ci kon bi pa rus na wolen ndax da nan ñi kat bu yagge sama famille dañ ne dama leena yeb wala sax bu yagge ñu dema dem ba gis ni ndaw si day ñew delu wat ñew fay tay delu wat fay delu wat fay delu wat bu mu jigi ay fam ci ñu ko nan fi do def tek tank demal ak mom fo xam nga jëm lum la def nga jël mu jigi mom day xam conscient que ni mënatul delu wat ci famem parce que gis na ni kat famem genn nañ ci mom ndax xam nañ ni kat ki kat dafa mujjé jaxaso dafa mujjé dof wala mom la bëgg wala doyalul ci mom bok famem comprendre ñu motax toujours dama yo famille bi nañu ubbi sen ay buntu nañu talal sen ay loxo ndax nit ki nga xamni mu ngi tol ci situation yi dafa jaxaso xamul sax lu mu wara def xamul fu mu wara jëm kon bu ngeen teje sen buntu moy may ngeen li nga xamanteni moy doole moy pervers bi parce que nak day bok ci ay xastal ne ko xolal sa famille tay yaangi ni nenañ la fi bo tassé fofu do fa ci pastan yow fan nga dem ndax tay nak li tax mu dem ba mu nga xamanteni moment yi dotul neex parce que phase de destruction moy ban phase bu ñëk maltraitance bi doon na am ay répit doon na am ay noppaliku manam bu maltraité par 3 mois lay maltraité des fois par 6 mois des fois par 4 mois doon na am décalage bu yaatu heure bu crise amé ba mu jaxassé carte bu door wala ba mu xass la wala mu saga la ba janni la ba affaire yi metti ba tang jeur di nga noppaliku dina la bay nga noppaliku noppaliku bu yagg mais n'empêche que tong yi sew yaangi ci biir xass yu sew yaangi ci biir remarque yu sew yaangi ci biir mais di nga am no fly touti en quelque sorte ndax yow jam ngay out jam ngay chercher mais jam gogu dula ko may mais nak bu démé ba phase de destruction bi ñew moy lan moy nak yakouté gi bis bu commencé moy que ni gis na ni yow sa famille fi mu nek ni xam na ni amato désolé amato yow fo dem wala jabot nga jabot go xamné avec le temps at yi dem na dem nga ba nga xamné jabot garé na la mënoto dem wala avec le temps gis na ni ñak nga sa liggéey amato tamit li nga xamné moy moyen financier donc en quelque sorte mënoto dem légui bo amul famille amo liggéey jabot gi wërna la yow fan nga dem ha fofu nak moy phase de destruction parce que fofu mom tek na fa tank xam na ni fi mom lum la mëna def do yuxu lum la meuna def do wax parce que lutax moy amoko la jappalé amoko la soutenir ñepp mom lañuy wax yow lañuy wax muñal kon ginaaw muñal rek lañ lay wax mom il va se sentir fort en quelque sorte fort bobu mu sentir dina la ko wan dina la wan lum la mené dina la wan lum la uppé doolé té dana la def lo xamanteni tay day dem ba toucher li nga xamni moy le fond lal la ba lal ci sa dignité gis na ci ndaysane femme bo xamni néna ma fatima zahra man maangi mour di jilbab maangi nekki xamni maangi top sama diiné maangi top li nga xamanteni moy lepp luma yalla wax waji tay dafa dem ba nga xamni daf may touma ndialo fumu tollu dima touma ndialo dima tum fuñu kulowé rek mu da demay jaar fu bon di wax ma yo xamanteni metti na ma metti go xamanteni tay xawma fan la koy waxe parce que li tax may tuddu femme yi nga xamni elles sont des femmes pieuses bien vrai que amna femme yo xamanteni xeyna mouru wuñu ki wuñu ñu leen di consulter mais pour wan leen nek ngir ñu baña wax ni ah xeyna femme yi li di dal moy ñu mouru wala moy ñu julli wul moy ñuy worul de dama leen di wan exemple yi nga xamanteni moy femme yi nga xam ci des femmes pieuses amna ci ko xamanteni neena dem na ba nga xamni oustaz bima jëlone mumay jangal sama diine dima di jangal sama ay dom dafa dem ba taxaw wo oustaz bi ne ko carrément sama jabar xamna li nga sekk ak mom motax yow fi do taf ci pastan mune lol donc ragal lona ma ba mu jigi munatuma sax sos yima len don wax sank ci jalousie bi jalousie maladif bi moy firange bu bon bobu nga xamanteni tay day tax jabaram lepp lu muy def pour am ci épanouissement pour mën ci centre bopam daf ko koy xagn moy tay amu droit liguey amu droit am xarit amu droit am andando amu droit dem xew amu droit gis ay mbokam waye tamit amul droit def li nga xamanteni moy jang diinem neena tay dem na ba nga xamni gatché dal na ma ndax oustaz bobu mom pourtant xaritam la mom momako présenter dama ginaaw da nga bëgg jang diiné kon na la jang sa diiné munita oustaz bi heure bu may jangal mom maga fa ndax xamna bu baax kani amul droit ñew ci kër gi fekk ma ngi wét mais xol na ba xol gis na ni ma ngi commencé di jang di tari di contane xalé di jang di tari di contane mune mo wa sa jang bi nangam ak sangam seytane bi nga door nangam ak nangam fexena ba créer la situation amatuma fuma yangi sama diiné ba tay ma di len wax benen ci li nga xamanteni moy phase de destruction parce que lol destruction morale la nit ki di dem ba moralam day wacc parce que amatul sax du meuna comprendre diiné ak ni mu nexé ki lan mo tax lolou munu ko dimbali pour mam épanouissement metina benen bi moy li nga xamni moy touma bi di jigni nit ki touma nan ko waw deg na la nga def li wala gis na la nga wax li sos toumal nit ki créer ay affaire té nak fum ko waxé dañ koy gëm ndax lutax moy dafa neex lamine té séduire na nit ñi nek ci biti ba ñoo ñu gëm ko té kon ndaw si xamna né à tout moment mëna yaq deram té mëna ko toumal touma go xamanteni deram en tant que julit dina ci salté bu ko défé mom day moytu limuy moytu moy bañ waji yaq deram wala mu yaq réputation té pourtant douté sax daf koy def benen bi moy li nga xamni moy amuñu sago ci xaaliss
ndax man gis naa ci ay victimes yoo xamante ni amaana dañ doon liggéey amoon nañu fonds wala amoon nañu nekk seen awa kër seen famille amoon nañu xaalis. Waa ji signaloo leen ay chèque wala def loo leen ay prêt ñu leb ay xaalis bu dul jeex ci banque ay millions tey nga gis ci victime boo xam ne ndeysaan dem na ba kasoom nar cee taxaw. Man gis naa koo xamante ni victime boo xam ne ndeysaan waa ji pirater na ay këyitu oto def ko ci turam leb na loo xamante ay oto ci turam ndeysaan mu dem ba keroog bañ ko woowee police mu fas yéene ndeysaan nekk ki nga xam ne moo war a dugg moom waa ji mu taxaw ne moom yoram newu ci xamul. Ndaw si nekk ci problème ndaxte dañuy wax ku la def loolu buggu la wa ndaw si moom booboo nekk jiflam total ndax looloo ko mbeñ-mbeñ bi nga xam ne xam ne ni ah kii de kon ndakate mbëggeel gi muy woote ci man bëgguma. Lu tax bëgguma mooy ku ma attana def lu toll nii kon bëgguma. Kon maa ngi ñëw ak yéen ba tey xaalis amuñu ci sago xaalis pour ñoom ñoom rek ñoo war a am xaalis. Tey jabar ji buy liggéey dañuy permettre xaalis bi di ko jël nu mu leen neexee di ko utiliser nu mu leen neexee dañuy xulóog seen jabar ndax xaalis chaque jour te ñoom pourtant seen xaalis seen soxna du ko laal seen soxna bu amee soxla seen yoon newu ci seen soxna bu feebaroon na gis naa ci koo xam ne nee na feebar naa opéré wu ba pare fajuma. Man maa lijjanti maag samay mbokk faj ma damay tëdd fi day xëy ne du ma laaj noo yend du ma laaj noo fanaan et loolu c' est valable pour tous les pervers. Boo xasee bañ toll ci phase de destruction non seulement ñoom ñoo lay feebarlu parce que des fois gis naa ko xam ne dóor waa ji dóor na ko ba rein ba rein bi bët mu dem hospitalisé wu ñu faj ko waa ji fekk ko hôpital seet siw ko mu génn ay mbokkam indi ko mu ñëwaat ci kër gi parce que fa la bàyyi ay njabootam ku ne dina ne waaw ginnaaw moo ko dóor waa ay mbokkam duñ ko jël parce que nekkul ay mbokk yu jege yoo xamante ni mën nañ ko jël en charge te tamit ba tey jabaru jàmbur la pour ñu jël ko en charge du yomb. Donc am na yi laxasu ci ginnaaw yépp yoo xam ne kenn mënu ko expliquer ci audio mais dem yombewul noonu. Ndeysaan nee na ma egg si ci kër gi ma jàpp ni kat dina ma laaj nu ma tane ba tey néew ma noo def laaju ma ndax yaa ngi tane ma ñëw gis sama doom yi nee na nañu mel rek sama xol tàng sama xol jeex ma jooy nee na maa ngi nekk en phase de convalescence déglu leen ma bu baax ma expliquer leen tamit ba tey li nga xam ne mooy sexualité de la du pervers narcissique nga xam ne sexualité bu doy waar la yor nee na maa ngi feebar maa ngi douleur nee na dafa bëgg ànd ak man bi ma bañee daf ma jël sànni ma ci biti maag sama njaboot mu nekk nag ay problème yooyu yëpp mu ngi fii am mbokk yi. Mbokk yi lii bu ñu lippeewuñu nettaliwuñu ay film lii ay jigéen ñoo koy dund mbokk yi ba tey mooy ñëwaat ak yéen si sexualité pervers narcissique am na jigéen yoo xam ne nañ ci moment de règle fekk boobu ñu ngi indisposé pervers narcissique bi ci la leen di forcé di ànd ak ñoom bu ñu bañee muy ay dóor bu ñu bañee muy ay saaga ba tey ci pervers narcissique yi mooy rapport sexuel boo xamante ni daf dañuy bëgg ay fantasme bëgg di torture ndaw si pour mën a ànd ak moom. Am na ci koo xam ne nee na man li ma gënoon metti mooy li doon génnee sama xol bi li doon tax ma doon am benn mer boo xam ne rage boo xam ne du ma doon bëgg rek lu doon jël paaka jam sama bopp mu ne lu tax ndaxte daf ma daan dóor ba ma nekk à terre ba mën bay jooy ba sama àdduna yëpp tukki dóor yu metti mu ne ma foofu la may fekk simi ma ne ma dafa soxla te waruma koo bañal nee na su ma bañee mu ne ma yow boo bañee xam nga la ciy tegu nee na maa ngi jooy maa ngi yuuxu mais teewul mu ngi may forcé parce que su ma ko waxee damaa li yaa ngi may def lu ma naqari daf ma naan man lii moo may neex man lii moo may jox envie man lii mooy li nga xam ne moo may yëngal lii mooy li may jox doole parce que ñoom moment boobu ci la ñuy sentir fort parce que moment boobu ci la ñuy gis ne yow amoo pexe mënoo leen bàyyi gaare nga mooy moment de destruction yi mbokk yi mooy li ñuy wax viol intime bi en quelque sorte ak li nga xam ne mooy viol économique bi tuddal naa leen ko mais mbokk yi ñii dignité nit la ñuy teggi ñii mën nañu yàq doomu aadama lii moo tax jigéen ñu bëri mën nañu àgg ba ci suicide. Mbokk yi ba tey ma ñëw ak yéen ci pervers narcissique ak ay doomam am na ci koo xam ne bi ma taxee dafa ma ne woon dafa bëgg njaboot dafa bëgg doom yu bëri nee na ma ñëw yàlla dogal ma fekkoon du jur en certain moment nee na su ma ëmbee daf ma naan naa yàq biir bi su ma yàq biir daf may dóor ci biir daf may dóor ci biir parce que nee na na doom ji dee ndax buggul ma jur doom yi. Mbokk yi nettaliwuñu ay film ba tey lii yëpp ay histoire la yu ay nit dund am na ci keneen koo xam ne nee na man dama ñëw yàlla dogal muy am ay doom maa ngi am ay doom dem naa ba am doom yoo xam ne césarienne la sama santé mayatuma ma jur docteur bi ne ko kii di bis bu jóree santé mën na dégradé wu wala sax mën na ci ñàkk ba xelam nee na mu daal ne ma car heure bu xëyee ne ma boo jurul ah dinaa takk beneen jabar yow da nga war a jur da nga war a nangam nee na ma xam ne kon kii sama santé intéressé ko ba pare beneen mbir bi mooy victime yi il ne se sent jamais rassuré elles ne se sentent du moins jamais rassuré elles ne sont jamais rassurées maanaam dañuy nekk ci couple bi mais duñu nekk en confiance tout le temps rek dañuy sentir ne à tout moment les choses peuvent basculer
dañuy sentir na à tout moment yëf yi les choses peuvent basculer yëf yi mën na jaxaso sey bi mën na tass mën na nangam mën na ñom loolu lañuy gëm parce que mom du leen def confiance mën na wër di doxane par ça di may xalissam fi di may xalissam fe di def lu ko neex waye ki nekk ci kërëm mom yow chiffon nga rek ta ñu ngi djéggalu ki bi dafa donc ki nekk ci kërëm chiffon la rek chiffon bobu ñu la jappé moy tax duñ la jox ben valeur maltraitance yi jigen ñang koy dund bokki amna ci jigen ño xamni pervers door nañ len ba amana ci febar lañuy febar ñak ci sen bakkan amna ci ko xamni nenaama à tout moment Fatima Zahra damay sentir ragal parce que à tout moment damay sentir ni yef yi mëna dégénérer yef yi mëna jaxaso manam mune damay tok mais à tout moment ma ngi souralé xulo ma ngi koy souralé manam sama dundu gi dafa dem ba sama bob bi mom rek lay xalat fuma tok ay waxam rek lay wax da ngay mujjé dug ci jëw 24h sur 24 parce que fuñ la fekk yow mëno wax benen sujet budul waxam mom yow sa dundu lepp ça tourne autour de lui yow amo vie budul vie wam mom yow tu vis à travers lui di netali nakar yum lay def te mëno ci dara ñi ngay waxal dañuy dama nañ ki dafa bëri wax ki dafa souf ki dafa mëna jambat ki mom fofu fi waxu jëk ji lay wax wa bu sonné na dem mu ngi sol nit ñi et pourtant dem yombé wul nonu ñi dem yomb len elles sont sous l'emprise encore une fois ma di len wax ni mu ngi melni ki amé addiction addiction moy lan moy yaangi consommer mbir mu ngi lay gaagne waye mëno ko bayyi lutax mëno ko bayyi amo pexé pour bayyi ko parce que bëgg nga ko bayyi mais tu n'arrives pas c'est difficile à comprendre parce que febar la ndax ñoomit dañoo febar la dañu am dépendance affective ndax tout temps ñu ngi chercher homme bobu ñu ngi chercher homme bobu nga xamanteni moy goor bañ xamone te du goor bobu nga xamanteni à chaque fois mu ngi leen doon neexal comme ni ma wax au début amone na des moments de repos des moments de répit xulo dina am après ñu neexal leen dindal leen ay cadeaux defal leen luñu bëgg ñu daal den noy né ah ki donc lutax may dem wa xulo day am dans tous les couples c'est normal kon nako muñal mo jur samay dom tous ces excuses là lool dang koy dund pendant des années mais bo démé nak ba nga xamni yow tu es coincé moy phase de destruction moy amato répit amatul noppaliko chaque jour wala chaque semaine wala chaque mois yow di nga gis xulo déclencher indi le problème da ngay dem ba mujjigi da ngay amé dépression amna ci amé dépression dépression moy lan moy dem ba gëmato manam dem ba sa gëm gëm wañéku dem ba nga xamni ci joy rek ngay dëkk bëggato ci aduna bi dara bëggato lek bëggato nan bëggato solo gis na ko xamni na ma tok na 3 mois duma sangu bëgguma laal ndox bëgguma solo bëgguma lek suma timé lek sama bir day fermé duma mëna lek loolu damay nan dara munuma julli sax munuma ko ma ngi joy mujjena amna ñox dem nañ ba bayyi diiné bi parce que dañuy naan yalla daf leena méré ndax elles sont coincées munatu ñu sax def jog jaamu yalla seen yaram day dis seen bop day metti ñuy fantasmer di xalaat ay pensées suicidaires fo leen fek ñu xalaat xaru ñi ngi xalaat dé ñi ngi xalaat ay xalaat yu bon yu ñaaw parce que lutax moy waji nak ni la leen nara def mbokk yi encore une fois li ay jigen ñukoy dundu té ñukoy dundu buñu déggé sama vidéo elles vont se reconnaître dinañ xamé sen bop dinañ ci yegg sen bop té dinañ ci gis sen bop parce que nak machallah def na publication recueillir na ay témoignages yu bari yo xamanteni ak suñu quelques années d'expérience yu ñu am pour mëne leen indil ci vidéo yi li nga xamanteni moy lépp li nga xamné mom lañ ci wara indi di leen di jox dig dajé ci sen vidéo numéro 4 moy li nga xamanteni moy phase de séparation jigen bi nga xamné dem na ba yewu gis na ni fi bi amu fi ki suma ko topé daf may ray mba daf may doflo kon na jël samay clic ak samay kalak daade daw outil fuma sauver sama bop ak sama yaram rawale sama bop bu boba nak yow dinañ gis ke ni pervers narcissique bi kon ndakate jotu fi won def dara bobu lay sogo commencer nak di wane deug mom limu capable kon mbok yi encore une fois mbir mi du ay tiaxan gem na ni vidéo yi bu ñew rek moy gëna drastique ba ca dess dilen benen yoon bi tamit dilen indi li nga xamni moy sen vidéo 5 muy pervers narcissique bo takaliko ak mom phase de reconstruction ak tamit après harcèlement yi li nga xamanteni moy violence bi nga xamné après la séparation donc bu len faté encore une fois abonné suñu canal partager vidéo yi like ko te commenter s'il le faut bu ngeen amé question poser len ko bu ngeen amé lu len jaaxal wax len ko bu ngeen amé tamit commentaire def len ko donc di len wax rek de wax assalamu alaykum wa rahmatullah ak seen yenen vidéo inshallah di len jox dig dajé ba ci benen vidéo bi assalamu alaykum.